ma far noppi ndesay ndam xajul ci xirtaas ci jébbal fi Sëriñ Fallu Mbàkke aw taas ba noo balal nu joomun bidiw saful weer. Sëriñ Fallu Mbàkke di kenn ci njabootu ku tedd ki di Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul waaye itam di ñaareelu xalifa ci yoonu murid jëm ji nekkoon royukaay ci njàmbaaram ak farloom ak pastef bi nga xam ne nii am na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuuba rawatina liggéeyub jumaa ji. Sëriñ Fallilu mu jëm ci bisam bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku muy Kazu Rajab di guddik ñaar fukk ak juróom-ñaar te sëñ Fallu waxoon ne mbégte mi am mi ci fare kaw ci moom mooy guddi gi ko yàlla boore ci njabootu Sëriñ Tuuba ba mën a liggéeyal Sëriñ Tuuba ak bés bi nga xam ne ci la jot caabi jumaay Tuuba julli ko julli gu njëkk àggale mébétum Sëriñ Tuuba ak bëgg gëm xëye ginnaaw ba mu jaayante di taalibi musta doon yitteem lenn lu dul liggéeyal Sëriñ Tuuba ci lettre bu mu ko mas a jox ak ndaw lu mu mas a yónni ci moom dama la bëgg ba liggéeyal la ko mas di wax ba mu jox ko ndigalal jumaa jooju sabab soosu gi moo waral lu ëpp fukki dëkk ak ñaar mu sanc ko yoo xam yi bu ci nekk day tibb ca soosa waat ne fii dama fee ñëw ngir liggéey fi lu jëm ci liggéeyu Sëriñ Tuuba be su fekkee dara ma fi indi lu bokkut ak liggéey Sëriñ Tuuba be wala ma di ci nar a jëfandikoo benn su lu ma fi liggéey yàlla na soy mi yàlla na nax say yooyu jamono fi aadiyee moo siisee fi nekk jawriñ ak ku ñuy wax Abdou Diop ak Sam Ñang ak Youssoufa Touré ak Fallou Cissé ak Mat Jeng njëgeej Daam Mbay Daam Jaxate Aliou Diop Ceerno Gay te déwén sañu formé def Cheikh Ndini Ndiaye bàyyi Alaaj Ndiaye mi jëwriñ mook Maam Mor Ndiaye yóbbu leen fi ñuy wax Tawfeex foofu mooy Baxdaad gi tey fii Baxdaad nekk ci wetu gànnaar ga mooy Baxdaad seen yaar daal fa nekk ñu di ko wax Tawfeex 58 59 ci weeru koor ga lanu sëñ bi jox ndigal nu dem Ndindi am fa ay fan dellu saat aaliye am fay fan mu woonu wax ne moo si ne dongo yi aaliye danaa fa ñëw bi sangam dongo yi kenn ku nekk naa fekk ci sa jëf loo xam ne bu ma dikkee dama ko won ñee dem taxani ñee dem jeexaati ñee fàqi ay socc man mii damaa taxani ci yoon Daaru Karim yàlla ñan ñi nga xam ne jeexaati ñee fàqi ay socc ñëpp dañu mujj taxan indi mattama waxtu tisbaar bu ñu sori tisbaar bu noppi la sëñ bi dikk dajeeg nun xamal nu liggéeyu jumaa ji ndigal li nga xam ne moom la ko ku baax ki joxoon ak leetar mu ko daa bind ak di ko wax ci làmmiñam naa ko dama la bëggee liggéeyal ba keroog bu ko joxee ndigal la ak lam ko ca daale moo xamal lépp daan na nag dama bëgg lii ngeen fi def muy matt mi na ngeen ko yóbbu ci daara jumaa ji fa gamaar ba jox ko Ceerno Fall muy seen wàllu ci màggal gu mag gii dikk ci weeru koor fukki fan ak ñett xam nga fukki fan ak ñett ci weeru koor ba màggal loolu yàgg na ban ko yoroo ay tisbaar 3 heures 4 heures leen ak fii jox ko bàyyi Ceerno Fall mu ne nag su ngeen ko defee nag da ngeen gontu fanaan Ndindi yeesalaat kër googu ndeke booba doo nekk ci toxutu xamuñu ko ban demee dagg garab yi yàgg ya defaraat kër ga béy ko buub ko ba mu seet wecc ñu indi ay seng ak i bant lu daaj ko dokkees yi daal di fay soqi aw xal mu wuti aali digganteem ak tundóo di diggante nit ak géde ba nu demee sëñ bi daal di joxe ndigal nag mu fawu mu daal ne sëñ Fallu ko am war ma la mu daal ne ba lañ faa jógee nag penc ma nañu ko buub ba mu seet wecc dafa tàmbalee ba ci yoon tuwaay foofu mu saam alaaji baare mi nekk tey foofu ñu ko wax déegub gaane danoo béy ba romb ko dana ba mu seet wecc bale ko seet fab suñuy néeg dem sanc Ndindi 1959 60 ci loolu it lañu natt dëkk bi natt bu njëkk bi 61 62 mu sanc Touba Bogo dëkk bi nga xam ne moom la mujj a sanc te liggéeyu jumaay Touba jooju tax ko jóg muy Touba Bogo yàlla dogal Touba Bogo googu benn noor bi ñu fi indee nun benn noor lañ noor Ndindi ñu jàllale nu Touba Bogo ba nim dem ñoo ngi foofu dëkk boobu nag nga xam ne mooy Touba Bogo nga xam bi mu ko sancee dafa waxoon ne ku yàqu du fi ñëw ku yàqule du fi ñëw ku kenn mënta defar du fi ñëw ak yeneen yoo xam yi mbiri biir la yooyu mënees koo wax ci
adduna bi di ko dégg yàlla dogal it yitteem jooju nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne sunu borom moo ko santaane liggéey ak jaamu yàlla waaye dafa wax ne da ngay jaamu yàlla ba mel ne dañ la ne ngoon nga fi bàyyi ko di liggéey ba mel ni ku fi dul jóge ñoom ñoo ñu ne nga xam ne ay jàngalekat lañu nga xam ne doctrine du mouridisme buñ koy wax dañ naan liggéey ak jaamu yàlla la kon ci tànk yooyu la awoon muy tànk yi nga xaye ca la Serigne Touba jaaroon booy sababus nag gaañoo ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleeloon ñu jaayante woon ak moom ngir ànd ak moom liggéeyal Serigne Touba Touba boobu googu mu mujjoon a sanc daara ye limba dama koo jàppatut ak ni nga xam ne la jëwriñu toftaloo. boo daal di Fallou si ma nekk ma ne fukki nit ak juróom-ñett mu tas ko def ko yaari daara juróom-ñett ñu ne ak jëwriñ at moom noonu lañ ko doxalee li su bay jëm jege Aliou Diop jiite ko ma bokk ci boobee nekk fa ci 57 ca 56 ca 57 ma dellu saat Aliou daara Sam Ñang yooyu jamono fi Aliou moo siisee fi nekk jëwriñ ak ku ñuy wax Abdou Diop ak Sam Ñang ak Youssoufa Touré ak Fallou Cissé ak Mat Dieng Njëgéej Daam Mbay Daam Jaxate Aliou Diop Thierno Gaye te déwén sañu formé def Cheikh Ndini Ndiaye bàyyi Alaaj Ndiaye mi jëwriñ moog Maam Mor Ndiaye yóbbu leen fi ñuy wax Tawfeex boobu mooy Baxdaad gi tey fii Baxdaad nekk ci wetu gànnaar ga mooy Baxdaad seen yaar daal dafa nekk ñu di ko wax Tawfeex. maa ngi dugg ci daara ji gannaaw bu ma juddoo ci Ndindi gi ba noppi 1933 laa gane adduna fii ci Ndindi sama baay jàngal ma alxuraan ba ma yeewu ci bàgg ci lool mu jox ma sëñ Fallu 1955 ma dem ci daara ji bi ma demee it daara Sam Ñang laa njëkk aw nawet fa ba nawet ba jeex sëñ bi yebal ma daara Cheikh Ndindi Ndiaye bàyyi Alaaj Ndiaye mi ngi nandal ci moom laa wàcc. koo xam ne daan nu jaaj ci ak taalibe ku bëgguk taalibe ku bëgg Serigne Touba ku xeer ci moom itam koo xam ne musta yemale Serigne Touba ak dara ku bëggoon njabootuk Serigne Touba it la woon ku bëggoon itam njabootuk boppam la woon ak man nii sax de du ma ne sax ci njabootam laa woon ndax ci kanamam laa léppee waaye tegoon na ma foo xam ne fii bu ma masaa toog fi kanamam ñu bari dana ma may yitte joo xam ne safoo goo xam ne buñ ma xoolee dañu koy xaw a xeeb ci man te fekk na ma ngay am leneen nu muy xool bi bëtam di gis ngir maanaam fonk gi ma fonk njabootu Serigne Touba rek moo ko waraloon. kii la ñuy wax Serigne Mamadou Niang moom la yónni moo ma woo ba ma ñëwee daf ma wax ne xam nga lu ma lay doyee ma ne ko déedéet mu ne ma damaa bëgg nga dellu sa daara ja boo demee nee leen yéen taalibe yëpp Serigne bi nee na. fu ngeen mën a jëm ak lu ngeen mën a dégg ak lu ngeen mën a wax lépp lu mën a doon bu leen sa am soxla am leen soxla ci seenu taalibe rek ak taalibe laa leen di dénk guddi ak bëccëg bu kenn ñëw na ma def maa wax nangam bu kenn ñëw na ma diwa ma wax nangam na ngeen ànd ak taalibe rek ak muñ taalibe moom day muñ te taalibe nag lu mu doon mooy kuy dégg ndigal ndax mi ngi mel ni xomb ak caabeem caabi bi bu ëppee du tijji bu yéesee du tijji loolu la ma sëriñ bi wax na ma boo demee na nga ko wax dongo yi yëpp booba sëriñ Cheikh Coro nga ca daara ja sëriñ Cheikh Cuba nga fa daara ja sëriñ Mor Badiane nga fa daara ja Fallou Cissé nga fa daara ja sëriñ man ña ngi fekk ma fii fa jàjj Fall woo ma wax ma sëriñ bi wax ma loolu mu daan na ma xoolal joxañ ma penku lu ma gis nga jant bi dana fenk fii ci penku dana so fii ci sowu lu ma wax rekk mooy am lu ma wax dara du ca am. digganteem ak taalibe yi nekk diggante bu tax diggante bopp
cofeel law na ci lool jóge ci moom Serigne Fallou Mbacké jëm ci taalibe yi waaye yërmande joo xam ne ni am na ko ci taalibe yi ba tax mu sañ ci ay dëkk yu takkoo takku fu ci mel ne Ndindi Touba Bogo ak Aliya. li nga xam ne jox xam naa ko ci takk mu indi ko fii ci pepp juróomi junni bari goy pepp mu xonq juróomi junni bari goy peppum suuna indi na ko fi ñu def ko ci magasin bii Alaaji Sëñ Buso la daal di joxe lu bari mat fukki oto nga fi ndax booba oto yi naar yeeg commerçant yeeg ñëpp a ngi ko jox oto yi ku bëgg a dikk dëkk si mu daal di mu ne yebal la ci Sëñ Buso mu dem Sëñ Buso ne ko ñaata oto nga bëgg dalay wax rek du la ne benn oto ngi du ne la ñaar day wax sa kër loo defee ne ci oto mën na koo indi boo ne ñeenti oto boo ne juróom mu def ci essence ba mu doy foo mën a dëkk ngeen ànd soo demee néeg yaag per yaag jurgo lépp nga ci sarsi indi ñu bokk di fi ñu nekk ci dëkk bi dekk fi di ko sanc di ko sanc nawet bi ba nawet bi jeex bi nawet bi dugg nga xam ne ñu ngi toll ci di bëgg a déqeeg bàcc ak yooye mu indi fi soomeet bu ñu naa si mu daal di xotti dëkk bi bi mu ko xottee booba ku ñu wax Cheikh Thioub nekkoon ñàkk rab di taalibeem bu mag doonoon màggi Cheikh Ndindi Njaay mii ngeen doon dégg mu newoon ci kër gi sëñ bi moom war naa xam ñooñu ma tudd ñëpp ndax lépp fi kanamam la waaw ñu nekk fi booba mooy sunu général rek xottee defaguñ dëkk bi village defaguñ ko ci digg nawet bi ci njeexital nawet bi lañ xotti dëkk bi xotti ko ba mu eggale ndaka nuy farmank mu daal ne ay ci Cheikh Subb joxeel nag dab yi ñu sukk ko dab yi loolee moo ngi ko tuddee muy pàkk yi rek ñuy nag ñu tasaaroo nag def dëkk bi fekk 65 mi ngi dugg ñu sañc fa fi dëkk bi ben ko sañcee ba eggal mu daal di nuy woonoon ñii ñëpp daal ne nag dama bëgg na ngeen toog fii di fi liggéey di déglu ndigal di dem àllarba di fi jaamu yàlla ca toog fi jamono da
Buso dalal di waxaat nit ñi ñu daal di delluwaat ndindi nu nekk fa jamono boobee. at moomee juróom li nga xam ne jox xam naa ko ci takk te indi ko fii ci pepp 5,000 barigoy pepp mu xonq 5,000 barigoy peppum suuna indi na ko fi ñu def ko ci magasin bii. moom Serigne Fallou nekkoon ku ubbeeku ci wàllu àdduna ba tax na ñu nekkoon ci nguur gi ca jamono yooyu nga xam ne ni ñoom la jamonoonteeloon nekkoon na diggante bu tax ku ci mel ne Senghor ak Lamine Gueye. Senghor région de Diourbel région de Linguère muy ñaari région yëpp daje nañ fi sëñ Fallou nag bëgg koo defal village defal ko tur mu Senghor fi lay xaw a yendu keroog ca yoor bu dëgër la fi ñëw muy bésub dibéer ànd ak Mamadou Dia booba Mamadou Dia nekkagut ndax chef président kii Assane la nekkagut vice président booba li ñuy wax chef de cabinet xëy na moom la ñu ngi nekk ci kii bi waa Linguère dikk ne sëriñ bi fii ci région de Jolof lañ koy def ndax ci Chefos Jolof la foofee waa sëriñ bi di xëccoog ñoom ne leen nag Bawal laa koy def ci région de Bawal ñu génne cosaani këyit yu baree bari booba it man jógaguma ci daara ji waaye nag ku bari solo laa ca sëñ bi mel na ne ku ma mayoon ci boppam li may nekk ci daara ji maa ngi yor naa ak copte egguma fi sëriñ bi de waaye ak fi Senghor waaye daanaka lu ñuy wax maa ngi ci diggante bi baar léeg-léeg gendarme si taxaw ba mu yàgg ñu génn ñu naa leen góor gi nu mu def ak nuñ def ak loolee sëñ bi nag ne leen fii ci région de Jolof laa koy Bawal laa koy def Touba rek ci sëñ Touba ñu doog a ñooñee nag xam ne mu li sëñ Fallooy waxee mën a am muy waa Linguère gi di waa Jolof ñu doog a def dëkk bii fii mu ne ci Jolof la ci kii la ci Bawal la waaye bokk ci région Jolof bii dëkk bii nu nekk tey soo jëmee fii ci Saalum doo fi dox lu mat 3 kilomètres ca génnoo ko dugg région lu suufu Saalum si nga jëm ci fii ci penku bi sëñ Cheikh Fall Baye góor suufam si moo fi tàmbalee ci jëm ci Jolof nga jëm fii ci wetu gànnaar gi boo koy romb boo génnee 4 kilomètres ci guddaay gi dugg nga Jolof ba tey rek nga xam ne mel na ne suufu su boppam sii di Touba Bogo rek moo nekk région de Diourbel moo nekk région de Diourbel. Serigne Fallou Mbacké nekk kok génération yu mujj yépp ràññee nañu ko ci ay xar baax yoo xam ne nii kenn ku nekk mën ngaa wax sa digganteeg moom yoo xam ne jaar na ca. xar baax moom man na ne mooy xar baax indi na xéewal goo xam ne kenn mësu koo def ci këru àdduna sañcub forêt boo xam ne bile war naa mat 300 at pël yi fi nekkoon am na ñu fi bejjaaw ak leneen ñu di fi judd ba eggale nga dikk toj ko sañc ko lu ëpp di nga maam 700 kër nekk fi seenub dund doyaay goo xam ne gile borom kër boo xam ne benn loxo nga boo ne woon fanweeri bari goo may dundalit ñu signé ko jox la ko nga yóbbu. man mii di wax ak yow am naa ndey joo xam ne ji ndey moo ko sama yaay bokk lépp ñu di ko wax càmfaal sëñ Fallu tukki dem jàmbur dem kër sëñ Daawuda Mbay ba mu fay ñëw sëñ Daawuda Mbay mi mu jëm këram lal bu sëñ Fallu toog nekkul ci këram boo xam ne bi méngoo na ak sëriñ bi mu dem ci sama yaay jii ma lay wax mu dem Louga jënd fa lalu diimaa ya nga xamoon yu njëkk ya indi ko sëpp ko dugale ko ci kër gi sëñ Daawuda Mbay dikk na ko dama koy abbu ndax damay am gan sa ba sëñ Fallu te awma lal boo xam ne bii jaadu na ci moom te ma dégg ne indi nga lal bi la ba nga ba sama yaay ne ko loolu day tuwaat kàlla dem wax ko borom këram ne ko lànkal mu ne ko duma lànk danaa ko jox fab lal ba jox sëñ Daawuda Mbay mu yóbbu ko sampal ko sëñ Fallu sëñ bi fanaan si am fa 3 fan ba ngaan nga jeexee ba mu ñibbi ba xëy
sëñ Daawuda Mbay woo sama yaay soxna Càmfaal ne ko léegi kat kii lal bii moomu ma ko ndax aw ma woon lal bu yelloog yow moo ko jëlee di ko indi ko sampagu ko ma dikk abbu ko ngir sampal la ko nga toog ci te am na cib sëy fukki at ak juróom-ñett mos a gisu takk ndeer damaa bëgg nga ñaan ko balaa jóge fi sëñ Fall na ko ñetti fan ñett mu jóge fa sama yaay jëlli weer am doom muy Samba Law bi Jóob di inspecteur ca Ndar ba mu feree mu teg ca Fat Jóob mi ngi ci kees di ko tekki dara lool ba mu ferelee mu teg ca ku ñuy wax Maram Jóob muy ñetti doom ca la yem ñetti fan yem am ci kaw lal ba mu waxee baaga sëñ Fall dafa ko ne ñetti fan ñett muy ñetti doom. bokk na ci nag loo xam ne lii ci ay karaamam loo xam ne lii dañ koo dund muy bi nga xamee ne am na ñetteet Touba Bogo dafa sanc ñetti daara yi mujj a sanc ci penku benn bi nekk fi ñuy wax ndóoni mu tuddee ko Daarul Xudoos sëñ Mat Jaw Ture nekkoon fa bi ci digg bi tudd Daaru Salaam sëñ Ousmane Bousso nekkoon fa ma nekkoon ca daara jooje ku ñuy wax Abdou Ndiaye séréer jeneen daara ji ci des tudd Daaru Xudoos Baye Sëriñ Bousso nekkoon fa ak soxna May Galas at moomu day ruuj nañ tool yi ba mu egg muy gor bu bees sëñ Ablaye Fall moom sam sëñ Ngunda moo ko ruujoon muy gor bu bees ni mu baaxoo daa ko def bu jógee fii dana jaar ci ñetti daara yooyu soog a ñëw Touba Bogo bi mu ñaaree ci brisement bi nga xam ne moo jaar diggante suñ tool ak tool Baye sëñ Njaay Gede mu ne sëñ Ousmane day fii na ngeen ko def dugub yàlla dogal jox nañ ñu jiw ni ñu ko joxe ñëpp bañ xolli ko ba tàcc 1 tonne 500 bi mu tawee ñu ji gerte googee ba mbuur ba tàmbali raadu ba leen li tàmbalee sax ñu jaaraat fa ci waxtu digg ba cëg mu ne sëñ Ousmane fii dama leen waxoon ngeen def ko dugub def leen ko dugub waaye bañ egsee Touba Bogo sëñ Ousmane ci bëccëg bi la dellusiwaat ci daara yi man kat fere yi dama am jaaxle ndax fii kat biñ ko roojee ba noppi sëñ bi dafa waxoon ñu def ko dugub waaye damaa defoon ne dafa jublu rek ngir ñu béy fi dugub moom it boole ko gerte gi waaye tey jii gis na gàncax gi léegi sax léegi yenu te ni mu ko waxee daal àgg ci ne def ko dugub daal jaaxal na ma xanaa ñu wutal leen ay kilos yi saaño kon ngeen baaxantal ko ci xur yi dox seen digganteeg daara yi sëñ Ablaye Fall ji yàlla dogal ñu ràññ xur woowee def ko jiko saaño mbayif googee tawtewut su bëccëgee muy naaj bu ngoonee muy ngelaw muy naaw di naaw ba defaat pàkkub kese bi mu defee pàkkub kese ñu jaarat fa nag mu ne ko waa ji def leen ko dugub mu ne ko waa ji dugub jàngi ñu soog ñoo jox dugub bi saaño ñu galan tracé yi jiko mel na ku nekkaat ci noor nga xam booba anaata sax jeex na ñi nga xam fekk nañu atum sëñ Basiru daa ñu xam waxtu yi nga xam ci la taw bi ñëwee dugub yooyu yàlla ba mu saxee nga xam moom jiwu ñax yi moom saxoon na ci taw bu njëkk bañ bay ko benn xotti lañ ko xott waaye juróom-ñaar fukki saako ci saako yi siyaam yu mag yi def xool yu mag yi jóge na ca xetax ba waa tund ba ci lañ nooroo jëriyaatu ndax la ko def mooy booba machine yi mbojj yu moderne yi amagul booba machine yi mbojj yi amul da ngay tiim jaag bi di tibb di ci def loolu moo waral ba mbéj ma na war a solle duñ sol loolu daal teewee nañ ko ci li nga xam ne mooy ay xar baaxam amoon na dénk woo xam ne wii diggante ñaari soroor ñi dañ cee gàlloon na dénk bu doon na tey ak lu jamono sëñ Fallu ak i xar baaxam ñu ne accident mën na cee am ndax dem ba ci diggante asamaan ak suuf nga gàllu fa ay dénk ni képp jël yeneen ni fegg lu koy war a fegg ñi yenn di daw di dem ak a dikk di yenn di daw di dem ak a dikk nga xam ne bu masaa taxaw mujj na tubaab bi sax da daan tiit da daan wax nañu na xaw sa jaxate nañ wàcc na mbooloo mi na wàcc na mbooloo mi wàcc waaye nag benn accident mosu fa am na dongo bu ñuy wax Afe Wañ mu nekkoon ci daara ji faatoo fii ci Ndindi ñu woo safar bu ñuy wax Abdou Sarr mu indi otoom ñu war koo yóbbu nege ni ba ñu bëgg a julli timis ñu wër daara yépp neen Afe Wañ faatu na daara yëpp wàcc dikk taw fii ci biir dëkk bi rek fii ñu woo góor gu ñuy wax Ibra Paye Ndiaye na ko demal ne sëñ bi Afe Wañ dafa faatu dañ ko bëgg a yóbbu mu joxe ñaan ba mu dikkee wax ko sëñ bi ne ko Afe Wañ man mu ne ko Afe Wañ de mi ngi ci daara ji boo nee baat na sëñ bi defe nga ko waaw loolu ñu wax de mu ne ko ci biir fee suuf jox ma andi ndox mu dikk mu ñaan tabli ci jox ko na ko boo demee sotti ci sa loxo tàmbaleel ci jëbe rek raay awale ci dënn ba jàll ba déglu ko tuuti rek gëwuma ko de Ibra Paye Ndiaye dikk
fam ndox ma sotti ci loxoom raay ci jëba wàcc ci dënn bi awale ci gimiñ gi raay ci dënn bu aw ci biir koll bi jàll toog tuuti aafi jóg yëngutu jóg toog na jërëjëf sëñ Fallu. xar baax yi ci des nag wërsëgu àdduna xewalu àdduna loo ko ci ñaan mu jox la lum la ci ñaanalit nga am ko kon xar baax a ngoog bu fekkee loolu ngay laaj loo ko ci ñaan mu jox la ko loo ko ci ñaan looy mu defal la ko ca boo génnee am ko man mii di fii mu ne nee na ma woon sew fan dana gudd bala nga fee jógee di mag ca baya boo kenn ku ko weddi nga jóg nu dem ci guy gi ba ca kaw nu ànd daanu bëkk démb bu yenoon nañ ma fii yóbbu ma hôpital dama ne docteur yi baya boo ngeen ñaanal ma wopp munte ñàkk waaye man déyeegu ma kero ñu may suul ñëpp daañu ne Ibra Njaay mag la ndax lu mu wax mu am lu mu waxut du am na am mu am bu mu am du am looloy turu bàyyi mbenn xar baaxa ngoog boog bu fekkee ci li ngay laaj la. ba tax Serigne Fallou Mbacké di wéy jamono bu nekk ba ilaa yawmi diini di des ci bopp ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibey murit yi ak àddina wërngal këpp rawatina ndaw ñi.